barak baa ngi nii kay ñu jàkkaarloo ñi ngi nii waaw doonu doon bâtiment jamono sëñ bi mësta nekk ci lu ñuy tabax ak yooyu mësta dëkk ci ab tabax sëñ Tuubaa ba dëkku doon ci tabax seng bii ngeen gis di jàkk ji moo nekk ca jàkk jee ñu jóge moo fa nekkoon gannaaw bi nga xamee nag ne dem na ba Cheikh Moustapha nekk fi ba dem sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma moo tabax jàkk ji moo dindi jàkkay seng ji nga xay moom lu fi sëñ Tuubaa bàyyi woon moo ko tabax nii mooy tabax bii nu jóge nii jàkk ji nag moo fi nekkoon moom lu fi sëñ Tuubaa bàyyi woon moom dénk yaa ngi nii ci biir moo nekk nii waaw nga biñ defee lii nii yàggul kii bii ñu ci def nii dénk yi la ñuy nëbb rek la ñuy warmaal ndax nit ñi dañuy xàppati dénk yi di ko yóbbu dañ koy dagg di yóbbu moo tax nag ñu wutal ko weer bi ngir bañ mu ñàkk fi ndax day mujj nit dootu ko gis waaw day mujj dootoo ko gis ndax photo bii ci jàkka ji la sëñ Tuubaa taxaw wan gannaaw jàkka ji boo doon dénk yi waaw li ci gannaaw moo nekk nii lii ay dénk lañu dénk yi lañ daaj nii gis nga dénk yaa ngi nii ba tey gis nga dénk yaa ngi nii dénk yi la sëñ Tuubaa wéeru ci gannaawam mooy jàkka ji sëñ Cheikh Mbacke tabax nii la meloon ay dénk la woon ak i seng fi lañ ko foto woon photom bii nag waaw ba ko tubaab yi ñaanee mu taxaw génn ci jàkka ji taxaw ñu foto ko photo boobu loolu fii la photo bi fii la xewe woon ci jàkka ji la xewe gannaawam nag sëriñ Cheikh Mbacke mi mag ci ay sëtam moo dindi jàkka ji tabax ko tabax bu sell boobu yi fa sëñ bi doon toog di julleet mu ne nañ ko bàyyi bëti doomu aadama yi di ci tege ndax ñu gën a mën a jariñu xër gi nga xam nag ne murit yi xër nañ ko moo tax ñu di ko wutal lu mujj sàng soose ba tey xër googu moo tax ñu wut lu sàng dénk yi nii ndax dañuy xappati dénk yi di ko damm di yóbbu ba loolu day mujj kon dootoo gis lu bokk ci dénk yi te sa bët tege ci rek doy na loolu moo ko waral gis nga buntu bi nii ñu nga dénk yi niñ taxawee nii yi moo doon buntu jàkka ji waaw te li xam nga ne moom li tubaab di wax aar moom la waaw archive la waaw Mbacke Diouf ci la bokkoon Cheikh Issa Diène ci la bokkoon bari noonu na ay ministre yu nekk ci kër gi sëñ kii Diop mooy ni yaay sëñ Mourtala bari na lal yoo xaye moo ko defaral sëñ Touba sëñ Cheikh Diop fattak ko waaw sëñ Cheikh Diop fattak ko lali dénk yi li ci ëpp lépp moo ko doon defaral sëriñ bi te lépp ci ay bant la koy liggéey ba mu àgg bari woon na ñu koy defar loolu ci kër gi waaw ministre yaa ngi fi woon kii tabax nag moom gannaawam tabax boo fi gis rek gannaawam lañ ko def ndax sëñ bi moom nanguwuloo ne dëkk ci tabax waaw néegi ñax rek ak i baraag ak yooyu wa bi suhaybin rabbi jutli bi nawal wa taati bal washfini min da'i sirran wa jaran bi abi dardai bi kër gi ngeen dugg mooy kër yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax ñu tudd ko bayti rasul fii mooy bayti rasul boo gisee sëñ Touba am fii njaareem fukki at ak juróom bi sëñ Touba ñëwee fii yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko fee fekk gane si ko fi néeg bii am feek moom fukki fan ak juróom yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na ko fi sëñ Touba bind ne fukki fan ak juróom yooyu yonent bi man fukki at ak juróom laa fi am ndax benn bis yonent bi mu ne am at laa koy màggale kon fukki at ak juróom laa fi am door a ñibbi Touba jox ko bay Aliou Sey ci magi taalibe yi la bokkoon ak njabootam ñu ngi fi ne ko na nga ko dàkk te bu ko xool maanaam mbind mi na nga ko kaadar boobu mu yàqu waaye bul ko xool di ko jàng xam li ma ci bind waaw waaye man gis naa ca cetal mbind ma mu naan yaa Aliou Sey ama xuruji mina dunya wam sa sin na nga xam ne man sama génn àddina mooy wam sa sin laa fiy jógee waaw moo tax fii mooy bayti rasul néeg bi bu ñu demee ngeen wër ko jël ko fii mooy bayti rasul mooy ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fii sëñ Tuubaa mu suuta weesu fii ak ay dàllam fii la koy summi bu yoree mbaxana wala kaala wala lu mën a doon fii la koy teg ci kaw dàll yi door a dugg fii waaw barab bu tedd la boo xaye benn barab mënu koo gën a tedd kon mën na noo àgg fa ba fa néeg ba ngeen jël néeg ba gën koo jege summa xaalidi wa bi zubayri awlini maqasidi wa bi amiril muminina umara qiniyam akram wa shaqan wa gharara bi haqqi qaidil mujahidina alini allazi amana dina bi haqqi sa'din wa bi haqqi urwa زدني تمسكا بوشقى
بحرمة المقداد ثم خارجا زدني أخاف المجتبى منافجا وبأبي بكر وعم الله زدني أفضلا ما لو تناخي وبسليمان إني كيد اللهين وكيد خيري وكل يمين بأمنا خديجة قبل الأمر في العلم والأدب رب والأمر بأمنا عائشة من يمان يدرني في الأرضين والسماء بأمنا أسد البين أبد وبينما يجر سوءا ونكد بأمنا زينب زي ما زهر مني وما بدن وجهني وزر بمالك وسامي وابي حنيفة وأحمد للسلبي بجاه جبريل سجد سؤالي وبلغني مبرأ الرجال بجاه ميكائيل حبيب أمان ولقيا لسعيش الكرما بجاه إسرافيل. waaw kon teen bi itam ñu won leen ko mooy teen bi nga xam ne fukki at ak juróom yi sëñ Tuubaa am njaarim ci teen bii la doon jëfandikoo teen bi nag dañ ko wutal léegi ab robinet wutal ko machine boo xam ne ndox mi dañ koy pompe rek mu ñëw fee su ko defee nga xam ne robinet dañ ko def ngir mu gën a jàppandi taalibe yi mën ciy barkeelu mooy ndox mi nekk ni ci biir waaye benn teen la ci teen yi ndax teen boo xam ne ndox mu sëñ Tuubaa ma sa jëfandikoo ci mbirum ndox ci teen bii la ko jëlee kon teen bi teen bu barkeelu la teen bu mat a gis la teen bu mat a xam la teen bu mën a taalibe bu ne war naa fexe ba ndoxum teen bii nga mën cee barkeelu moo leer na le ndox mi sëñ Tuubaa doon barkeelu di ko jëfandikoo yow ndox moomee laal nga ci woon mooy teen bii waa kay kon xay gi itam mooy garabu sëriñ Tuubaa gi nga xam ne moo ko jëmbatoon ci loxoom di ko suuxat ci satalaam ba xay gi màgg nga xay ker xay gii la sëñ bi wax ne meññetum àjjana ci ker xay gii la ko jëkk a mose meññetum àjjana fekk na ko ci ker xay gii mu jëfandiku ci soo gisee itam mooy wax naa bàyyetoo fil bahri tahta sajara wal bahru musbidun wa awli fajara sëñ Tuubaa biñ ko yóbboo ci géej gi dañ koo dugaloon ci benn tool boo xam ne ñaar fukki meññeet ak juróom-ñett yu dagana lekk ñi nga ca ñu ne nañ ko wecc ci biir tool bi bala koo xiifaray dana lekk di wut ak ñàkk jom ci moom sëñ Tuubaa far jaayante ñaar fukki meññeet ak juróom-ñett yooye nag banaana ca la pom ca la sanaana ca la mango ca la goyaab ca la am na fu ko sëñ Tuubaa bind tënk ko ci xasida muy ñaar fukki meññeet ak juróom-ñett mu yëpp dagana lekk sëñ Tuubaa far jaayante ñaar fukki meññeet yi ak juróom-ñett yëpp moom la wax ne bàyyituhu fil bahri tahta sajara jaayante naa ko ca géej ga ca roon garab ga ba toogoon wal bahru musbidun wa awli fajara te géej gaa ngi fudd di duusu wa awli fajara te ñi ma wër ñëpp di ñu bon di saay-saay bi mu ñëwee ba toog njaareem ba toog ci ker garab gii mu waxaat nag ne loolee mu jaayante woon ba tey yeesalaat na ko mu waxaat ne bàyyituhu fil barri tahta sajara wal barru tayyibun wa awli barara jaayante naa ko ci roon garab gu tedd gii fil bahri tahta sajara wal barru tayyibun te suuf si di suuf su teey wa awli barara te ñi ma wër ñëpp di ñu baax kon loolu fii la xewee woon moo tax fii Maam Mbay Saar fii lay yenni ko yan addi ju masa yaru fii la koy indi yut ko sëñ Tuubaa muy matt muy taxan muy xaalis muy indi lu muy indi rek bañ na ko ba sax dañuy wax naan xay ak Maam Mbay Saar waaw fii kon garab la gu tedd garab gu barkeelu la kon ku ko laal mu leer na le laal nga lu sëñ Tuubaa laal wéeru nga ci fu sëñ Tuubaa wéeru mooy garab gii garabu sëriñ Tuubaa la woon mu sës rëkk rek ak néega boppam bii nga xam ne ci la delloo ci boroomam fi lañ ko jëlee yóbbu ko Tuubaa kon njaareem a ngi nii léegi damaa bëgg ñu dugg fii ci kër gi ngeen gis fi nga xam ne fi la ñuy jàngi fulku bu koor gi jotee te ba fi sëñ Tuubaa nekkee foofu la daan toog ñuy jàng xasida bi mu nee sëñ Basiiru Mbàkke doomam ji fi nekk ci loolu la nekkoon sëñ Moustapha mi ko yëkkoo wóotu ci loolu ba tey jii sëñ Muntaxa Mbàkke Cheikh Abdoul Basir foofu lay toog lii mooy wetu kër sëñ Basiiru Mbàkke kon ñu dem ngeen xool néeg bi ñuy fi ñuy jàngi ful ko rek ñu dugg yem ci su ko defee ñu daal di mën a wàññi ko daal di ñaanante وليجر
kon bismillah ba tey yéen ak nuy topp rek noo ngi ci biir kër sëñ Touba gi ba tey wet gii nu nekkee mooy wet gi sëñ Bassirou Mbacke féetewoo moom sëñ Touba wet gee nu jóge mooy wet gi sëñ Modou Sa magam féetewoo ñoom ñaar nag ñoo seq kër sëñ Touba gii woon ci njaareem fii nu nekk tey jii nga xay fi la ñuy jànge fulku fi la sëñ Touba daan toog di wax sëñ Mat Lamin Jóob Dagana waxal wala sëñ Mahmoud Fall waxal mag ñooñu fii la sëñ Touba daan toog di fi jàngaloo nit ñooñu xasida ñu yëkkati xasida fii sëñ Mat Lamin Jóob Dagana ak sëñ Mahmoud Fall ak ñi demee ne ñoom fii la sëñ Touba daan toog ne la wax am néega fi nekkoon néegam ñax néeg bi moom fekk nañ ko fi nun waaw gannaaw gi bi nga xamee ne daayira bi ñu ngi fiy defar mbaar sëñ Moustapha daa waxoon ne bant yi bokk ci néeg bi daan tiim sëñ Touba ñuy jàng xasida na ngeen fexe ba bant yooyu am lu nekk ci biir mbaar mi ñuy jàngi fulku ba loolee defoon nañ ko ba tey bi nga xamee ne Alaaji Cheikh Mbay Kankaay Yéri ak njabootam ñoo tabax bâtiment bii loolu it bi ñu koy liggéey sëñ bi jox na leen digalal faaw lu bokk ca loolee nañ fexe ba lu bokk ca néeg ba nañ fexe ba mu nekk ci nga xay kum tiim ku ne lu tiimoon sëñ Touba tiim ne la fii nag fi la ñuy jàngi fulku bu koor gi ñëwee ñu lal tepp yi ba mu daj tepp yaa ngi fi ak yi ñu ci yëpp defar ko ba mu jaax fii la sëñ Muntaxa di toog fee fii la ñuy jàngi fulku masxuun koor gi ba koor giy jeex fii kenn du fi xaj kilifa yëpp ay ñëw fii maanaam ma ne sa ne kilifa yi diine lislaam yëpp rawatina yoonu murit ñoom ñëpp fii la ñuy nekk koor gi ci kanam sëñ Muntaxa ndax sëñ Muntaxa fii lay woore fii lay defe gàmmo fii lay jullee korite fii lay defe tabaski yooyu yëpp di bis yu mag yi fii la koy defee ndax fii la def muy këram gu mag ndax fii la sëñ Touba nekkoon yar fi sëñ Bassirou bi mu demee itam sëñ Bassirou loolu la fi féetewoo woon lépp lu ñuy def fii la ko defoon muy këram gu mag moo tax njabootam gi fii lañ def muy seen kër gu mag lu ñuy def la war a def ci kër gu mag rek fii lañ koy defee kon fii barab bu tedd la ngeen xam ko te siyaare ko noo ngi nii ci biir jumaa yi njaareem muy jumaa joo xaye jenn jumaa la ci àddina rawatina Sénégal li waral muy jenn jumaa day jumaa joo xam ne sëñ Touba moo teg xeet wi ci jëkk première pierre bi moo ko teg léemu ko ñu di ko tabax ci kanamam ba mu àgg ci kanamam mu dugg ci biir julli ci ay rakka kon jumaa joo xam ne sëñ Touba teg xeer wa ci jëkk mu àgg ci kanamam mu julli ca dugg ca biir julli jenn jumaa la doonte julli gim ci julli sax du jullik farata jullik naafila ndax jullik xiiday ni la muy tabaski kori def na ko ci lu mat ñaari yoon ñetteel bi kay la ñuy sikki sàkk waaye ñaari yoon yi moom wér na loolu nag moo boo waral boo gisee ma toog ci wetu kenu lii fi la sëñ Touba tegoon xeer wi jëkk ci jumaa ji ci kenu lii la ko tege mooy kenu lii nag moo tax ñu wutal ko màndarga bokkut ak kenu yi ci des boo xoolee mboolem kenu yi ci des kenu lu ne dafa am aw taat wuñ ko wutal kenu lii moom wutaluñ ko loolu lañ ci jublu ngir ñu xam ne fii mooy kenu li sëñ Touba tege woon première peeru jumaa yi njaarim ji waaw fii jumaa ji ne nag bi sëñ Touba ñëwee ba ci këram gii nu jóge fii jumaa ji ne di pénc mi bokkutoon ci li nga xam ne luñ ko joxoon la dafay fekkoon benn nguurug bambara
koo xay mi ngi dëkkoon ci wet gii mu tuddoon Maysa Njaay séen naa léegi koo xay ci sëtam la bokk mu ngi doon fi julli léegi génn na boobu moo dëkkoon fii waaye fii jumaa ji ne da koo defoon tuukara puloox bi ko sëñ Tuubaa soxlaa nag woo Seex Isaa Jenn waxtaan ceeg moom ne ko na waxtaan ak borom tool bi ba xam dana ko mën a jaay wala déet ndax dama fi bëgg a liggéey néegu sa borom ci la Seex Isaa Jenn waxtaanee ak Maysa Njaay mi moomoon fii def ko tuukaru puloox Maysa Njaay nangoo jaay tool bi sëñ Tuubaa ci ñeent fukki dërëm ci xaalisu ngordu ndax booba ngordu moo am le 22 mai 1917 la sëñ Tuubaa jënd fii le 22 mai 1917 commandant bu ñu wax Lebaas de la Corps moo signé kayit yi Maysa Njaay mi moomoon fii signé Seex Isaa Jenn signé ci ndigalal sëñ Tuubaa bu doon ca kër ga lan ne ma génne archive fii wan la ko boo jàngee tubaab nga yër ko gis signature yooyu yëpp ma nga ja yàlla dogal na archive boobu mi ngi ak man tey jii waaw penc mi fii moo tax suñ boroom defal ma fi ma xam fi loo xam ne kenn ku ko fi xam du mag du ndaw amut loolu moo waral ma jóg ànd ak yow ndax xam naa ne la cay sama yéene ku ma la mën a booleel it fa mu ca war a àgg doo ca àgg ci leeral ga waaw ñu tàmbali nag le 22 mai 1917 bi mu jëndee fii nag borom pookaru puloox bi buddi pulooxam xattaa bi rij li xil mu barakati jumaa ji rek sëñ Tuubaa rëdd ko ci tànkam mu tedd ba waaw ñuy nattaka gas bala 11 mars 1918 sëñ Tuubaa teg xeer wi ci jëkk la 11 mars 1918 waaw la teg xeer wi muy poto bii tey ñu di ko tabax ba 1924 jumaay Njaarim àgg 1924 la jumaa ji àgg 1925 sëñ Tuubaa digle jumaay Tuubaa ci la ñaan autorisation jox ndigal sëñ Mbàkke Buso mu bind demande bi sëñ Tuubaa signé ñu ñaan jumaay Tuubaa waaye jii moom 1924 la àgg ci déwén sa 1927 la sëñ Tuubaa def demande ngir ñaan ñu may ko jumaay Tuubaa loolu daal bokk na ci li nga xam ne mën nañ leen ko leeralal fii ci gàttal léegi nag kon fii mooy jumaay ji tedd lool buñ jógee ñu dugg fii ci biir fi sëñ Tuubaa jullee woon nga xam ne mooy mihrab bi ñu àgg foofa ngeen gis ko siyaar ko su ko defee ñu waaw tabax bi Seex Isaa Jenn la ko jox Seex Isaa Jenn bi mu kii ba noppi la ne ana Isaa mu ne ko Mbàkke mu ne ko tabax gàngoo ko Seex Isaa Jenn moo saytu jumaa ji am na ñu mu ko àndaloon nag ku mel ne sëñ Mor Afsalo matériel bi doon tabax jumaa ji matériel bi ci loxoom la ko Seex Isaa bàyyi woon ku mel ne sëñ Balla Faali Jeng yoroon na carnet boo xam ne ku di murit di taalibe am leen loo war a def ci jumaa ji ci moom nga koy jaarale addiye joo joxe ngir jumaa ji moo koy bind ku mel ne sëñ Ahmadu Ndumbe Mbàkke bàyyi sëñ Moodu Xabbaan moo yoroon carnet boo xam ne Mbàkke bu bëgg a def dara ci jumaa ji ci moom nga koy jaarale moom nga koy jox ñooñu ñoo ko saytu woon waaye ki nga xam nag ne moom moo jiite woon liggéey bi lépp nekk ci loxoom mooy Seex Isaa Jenn ba fii mu ne jumaa ji ci loxol sëñ Abdou Latif mi xalifa sëñ Isaa Jenn ci la nekk ñii fi nekk sëñ bi sëy dinaa la nuyale ak moom taalibu Seex Isaa la moom la fi sëñ Abdou Latif bàyyi ngir muy toppatoo jumaa ji gis nga yi manq suuf seeg yooyu di ko bale ba du mën a am benn lenn lu ciy tax loolu daal mooy li ci def kon mën nañoo àgg ci biir mooy barab bi gën a tedd ci barabu jaamu yàlla boo dem bu ne fa cay mihrab ba mooy fa ci gën a tedd ndax borom fa la doon fii nu nekk fi la sëñ Tuubaa doon jullee waaw fii nu toog nii muy fii nga toog waaw ba fii mu ne bu ñu jullee ajjuma imaam ji fii la ñuy teg ab deram fii la ñuy jullee jumaa ji fees dal bay ci bitti def ko ay mbaar kon fii mooy jumaay Njaaréem di jenn jumaa ci àdduna ni ma ko waxee rek sëñ Tuubaa daal tabax na ko ba mu àgg ci kanamam ba mu dugg ci biir julli ci mooy jumaa ji waaw kon nag barab bu tedd la barab bu mat a siyaare la lépp ci lu baax mi ngi fi waaw ndax gannaaw moom moo ko tàmbali te tegee na ci bëtam dugg na ci biir julli lem ci bëggoon lépp am na ko ci dañ ko fayee nag bantam yam defoon jàkk ca Maayomba jumaa ji lañ ko fayee waaw
moo ko nettali sëñ Mat Lamin Jóob Dagana. sëñ Mat Lamin bind na ko ci téere bi ñuy wax Irwa un Nadim boo ko ci yëree da nga gis lii ma lay wax. sëñ Mat Lamin ne sëñ Tuubaa moo ko wax ne ko Mat Lamin damaa dem ba ca àll ba jamono yi ma nekkee ci tukki bi ci géej gi dafa am benn bis ma xëy dem ca àll ba ji dagg fa sama ñeenti bant yii ma wat ko yii ma gàddu ko indi ko ba ci sama buntu néeg ma samp ko ñeenti bant ñi ma samp ko def ko ñeenti kennu def ko jàkka su ma génnee sama néeg rek néeg dugg ci di jaamu sama borom. bant yooyu nag benn commandant ba mu nekkaloon xëy sum buddi bant ya sëñ bi defoon jàkkaam dem tëral bant ya fa nga xam ne soldaar sa fa la ñuy sawe di fa tuur seen lépp looy sobe waaw. yàlla dogal nag benn soldaar bu ñuy wax yëlli sëy doomi tëbbi sëy muy ab ndar-ndar jamono yooyu mi ngi ci quartier ba quartier yóbbu ko foofa ca Maayomba. benn bis nag mu xëy jëm ci moroomi soldaaram bi mu romboo kër sëñ Touba néeg sëñ Touba bi mu gis bant yi sëñ bi sampoon nekkatu fa mu wax ay bokkam ne leen waaw bant yi marabu bi defoon fii ku ko dindi ñu ne ko commandant bi de moo ko dindi mu ne moom nag tooñ na sëñ bi tooñ na ko de ndax fi mu ko def am na ci droit ndax ci buntu néegam la te it xëtalut kenn te moom ku maandu la jotewut ak kenn dara mi ngi ci jaamu yàlla yi muy jaamu yàlla rek kon nag tooñ na ko man nag danaa fa dem moom commandant tey jii lu mu bëgg danañ ci dem maag moom wala mu delloo banti marabu ba fa mu nekkoon ndax da koo tooñ ba mu demee daal di wax ak commandant bi ne ko maa ko fi buddi maa ko dindi sànni laa salaata wala lislaam uridu an afsadal junda fii lislaam xewu fi julli yi muy julli xewu fi li muy def daa bëgg soldaar si roy ci moom ba bàyyi li ñu def waaye du fi amee mu ne ko maag yow tey loo bëgg danañ ca dem woo yeta xaasamaay ni war naa ak tubu sëñ Touba wax sëñ Mat Lamin ne ko ñu daal di tàmbali di léewtoo di waaj a xeex moom soldaar ba commandant bi ne boobu man maa ngi bind xasida ak rabbana axrijna min asil xariyati salimi ahluha waj'alna min ladunka waliyan waj'alna min ladunka nasira muy xasida ak ralitu anil mawla taala la si rabba fu adi wa axnaani wa akrim bihi rabba ba ko sëñ Touba bind nag ba àgg ci laam nga mu ne lahuktub salaatan ma salaamin bi alihi wa asaabihi waj'al bihi masjidi rahba gannaaw ba mu julee ci yonant bi sallallahu alayhi wasallam ñaan sunu borom nag ne ko ci dara yonant bi maa ngi lay ñaan nga may ma jumaa joo xam ne jàkk joo xëy kenn du ko buddi di sànni sunu borom ne ko saw fatara u nangul nañ la ko te sa bët dana ci tege mooy jumaa jii rek waaw bi nga xamee ne ñibbisi na ci géej gi bañ jël ko yóbbu ko gànnaar ba jële ko gànnaar yóbbu ko jolof jële ko jolof indi ko njaareem gi ba mu liggéey jumaa ji ba jumaa ji àgg bañ jël caabi jumaa ji ñëw teg ci kanam sëñ Touba ci biir kër gi jumaa ji yéeme lool ca yooyu jamono 1924 nga liggéey jumaa ji toll nii te booba këram gii nu génne ay mbaara fi ne mu liggéey tabax gu toll nii waaye yàlla dogal fekk na yëlli sëy ma doon xeexal sëñ Touba ci bantam yooyee jeexal na soldaar ba ñibbi woon Ndar mënatu la nelaw guddi mënatu la nelaw bëccëg ngir xelam mépp nekk ci sëñ Touba ba bis boobu jumaa ji àggee ba ñu yóbbu caabi yi ci sëñ Touba bis boobu lu jóge Ndar ne mënatu la toog te gisut sëñ Touba waaw commandant bu buddi woon jàkka ja soldaar ba doon xeexal sëñ Touba ngir bant yam buddi soldaaram jeex na ba mu ñibbi Ndar doomu ndar la yëlli sëy la tudd du doomi dabi sëy léegi nag gannaaw xam ne ne sëñ Touba ngi njaareem te moom ma nga Ndar waaye xelam yëpp nekk ci sëriñ bi mënatu la nelaw guddi mënta nelaw bëccëg ba bis ba mu xëyee Ndar di seet si sëñ Touba keroog la tas teg jumaa ji àgg bañ fab caabi yi teg ci kanam sëñ Touba Cheikh Issa Sukk ak mboole mag ñi ñëpp sëñ Mat Lamin Jóob Dagana nee na keroog yëlli sëy ba mu ñëwee ba nuyoo sëriñ bi ba sëñ bi fay ko ba noppi sëñ Touba def ne ma Mat Lamin ma ne ko Mbàkke mu ne àndal leen ak yëlli sëy yóbbu ko ci jàkk ji ci penc bi dañ ko woon lépp nag biir ak biti nee nu njàlli jóg ànd ak yëlli sëy indi ko fii ci jumaa ji ñu wër biir bi lépp yéeg ci kaw jumaa ji yéeme lool taaru lool bañ wàññi ko ñu delluwaat sëriñ bi sëñ Touba ne ko gis nga ko bu baax mu ne ko gis naa koy Mbàkke sëñ Touba ne ko dama ne ndax gis nga ko bu baax mu ne ko gis naa koy Mbàkke yëlli moom fàtte na li tax sëñ Touba di ko wax mu ne ko dama ne yow xaaxaakoon bi la taxoon ngay xeex nu mu demee ak lii nga gis yëlli xelam door a dellu si ne mu yuuxu dal di jooy ne ko laa munaasabata baynahuma lii kay Mbàkke kenn mënu koo tëkkale ay bant rek yoo gasoon sampo ñeenti bant ak tabax gii dafa mën ne su leer a dendale sëñ Mat Lamin sëñ Touba ne Mat Lamin ma ne ko Mbàkke mu ne ma demal indil ma xasida ak ay yesa mini laahu inda jeewali iblis sëñ naa litoo bi yeewali am na ci bayit woo xam ne tey laa leen koy door a mën a leeralal
sëñ Mat Lamin ne ma jóg dugg ci biir fi ñuy bind ci biir kër gi daal di jël xas ak ay sa indi sëñ Tuubaa di ko wëlbati ba àgg ci saaxali xayrillaahu fi maa yun baa maa saaxal bee wax dal jan baa dal di jël maa saaxal bee ja mu teg ci baaraamam ne ko ndax xam nga maa saaxal bee ji li naqari woon ci sama xol sëñ Mat Lamin ne ko bëgg nañ koo xam ne Mbàkke mu ne ko huwa nax saalikal masjid sama bant ya ma sampoon jàkka def ko di ci julli tubaab ba buddi ko sànni ca àll ba commandant ba loolaa ma naqari woon mooy waral maa saaxal bee ji teg baaraam ba ci waxlal jan baa ja ne ko na waxlal jan baa ji ndax xam nga du ma ci jublu sama wàll gi ñu yëkkati waaw bëgg nañ koo xam ne Mbàkke ne sëñ Tuubaa yëkkati ñaari loxoom ne ko mooy sama sooroon yi nga xaye kowee nañ te dootuñu suufe bu mukk waaw kon loolu mooy jumaa ji ko daan ba bàkku la mbër bu daanee ba bàkku day yëkkati ñaari loxoom ne cur loolu sëñ Tuubaa def ci jumaay njaareem ji kon jumaa jaa ngi ju tedd la ju yéeme la jenn la ci àddina amut ab ñaareel noo ngi leen di sant bu baax nag di leen balu ak di leen baal ak yéene war nañu lu ëpp lii daari kaamil la ngi fi moom it sëñ bi 1913 ba mu sañcee fii ba tey jii fi mu ne ña ngay jàng kaamil ba tàmbali nañ bu ñu xëyee julli suba danañ jàng ñaari kaamil bu ñu jullee tisbaar nii danañ jàng ñaari kaamil bu ñu jullee tàkkusaan jàng ab kaamil wala bu ñu jullee tisbaar kon suba jàng ñaari kaamil tisbaar benn kaamil tàkkusaan ñaar muy juróomi kaamil mu ànd ak waxtu yi juróom 1913 ba tey jii juróomi kaamil yu manqué mis bu ne te ba adduna tukki du manqué ndax ku faatu rek ñu wut ku watu alxuraan wutal ko fa benn muy doomam wala muy keneen koo xëy rek moom mën naa jàng alxuraan ñu indi ko fi ñaar fukki nit ak juróom-ñett la sëñ Tuubaa tànnoon ñu wattu alxuraan mu yaral leen boppam ñoo daan jàng kaamil bi moom ci jëmmam bokkoon na ci kaamil bi daana ci jël ay jukki sëñ Mourou Sami di taawam daana ci jàng sëñ Fallu Mbàkke mu sëñ Tuubaa daana ci jàng loolu mooy daari kaamil ma nga foofu boo duggee ci biir kër gi néeg bi mu delloo ci boroomam mi ngi fi moom lu ñuy wax néegab Tuubaa moo doon néegab boppam foofa la wàcce ab liggéey fa lañ ko jëlee yóbbu Tuubaa néeg bu tedd la sëñ Isaa Jenn moo ko tabax sëñ Tuubaa wax na ne boo taxawee ci buntu néeg ba jublu penku su yoroon fekkoon da ngaa yor bal boo ko tiiree bal ba ma ngay dal ci Kaaba ga Baytullaahil Araam buntu ba moo Kaaba ga Baytullaahil Araam ñoo jàkkaarloo loolu ci la bokk kàddu jullikaay gii nga xay fi la ñuy jullee ay néew fi la sëñ Tuubaa daan jullee kori ak iit bi jumaa ji amagut bi mu amee nag la ko bàyyi di ko fi julli fa la sëñ Tuubaa daan gàmmoo ñu naan ko kàddu jullikaay moom ak ci pénc mi waxoon naa la ko ba nuy door a dugg fii ci pénc mi ndax fukki weer ak yett ya sëñ Tuubaa am fee ci biir dëkk ba ca weeru yenteele mu door a ñëw fii danaan def su guddi gi demee ba guddi gi xaaj ay 2 heures jëm 3 heures mu jóge fa ñëw fii dox ak tànkam ci kàddu jullikaay gi di fi julli di fi def ay ñaanam ay jaamu yàllaam su fi jógee dem fee armeeli njaaréem ya nekk tey am na genn daqaar gu fa nekk daqaar ga yéen mu defoon ko jàkkaam di fa jaamu yàlla ndekete lim ci nar fas na yéene fee nga xam ne dana ko rëdd ay armeel defar na ko ba kuñ fa suul nga texe waaye fii ñu jullee néew yi defar na ko ba kuñ fi jullee am néew nga texe bi mu àggee bi mu ñëwee nag ba sanc fii ba rëdd ko la wax sëñ Balla Faali jéeg nañ ko Balla Faali yéen seen dëkk boobee ngeen di wax ndogal lu ngeen fa dogal sëñ Balla ne ko am Mbàkke loolu di neexut a wax ndax da daan ëpp ni doole dong dogale ko jël ay yëfam loolu nag Mbàkke neexut a wax loo ko kon ne wuute naag diñ dogal fii fii de ku xëy faatu ñu teg la sama kàddu jullikaay gi jullee la fi denc la ci sama armeel yi àjjana ngay yendu ji su dee ngoon it àjjana ngay fanaani loolu it mooy kàddu jullikaay gi ci barab yi siyaar yi la bokk kon noonu rek lañ ci bëggoon a wax xëy na yeneen i jamono da ngeen fi mën a ñëw ñu àggale yooyu dugg itam ci biir armeel yi barab yu baree bari ñu mën leen koo leeralal wax leen ko yàlla na ma yàlla bay fekke ak tal ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam barkeb Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul barkeb sëñ Mor Bay si sama sang asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëriñ Mbay Ngiraan ñu di la sant bu baax di la gërëm bu baax ndax fa tabaarakallaahu ànd bi ñu ànd ak yow li nga leeral lépp li mu indi rek mooy kon Sëriñ Tuubaa ndeke xarakaatam ak sakanaatam lépp rek ndeke ci la mu façon yéene te mooy li Mustafa nawaytu maa yu jaddidu sunnatahu xarrawa inni ahmadu ndax mboolem fu ñu fi ziyaare fu muy jaamoo yàlla la mboolem fu ñu fi ziyaare fu muy jàngal alxuraanu karim la mboolem fu ñu fi ziyaare fu muy jullee waxtu juróom la mboolem fu ñu fi ziyaare fu muy jullee waxtu xayit la muy biir kër gi muy pénc mi muy jumaa gi lépp fa tabaarakallaahu lépp rek kon doon xorom boo xam ni la mu jaayante woon ak sunu borom subhanahu wa taala te mooy
dekkal te mooy yeesal te mooy motali ngërëm Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dong fa tabarakallahu kon léppam rek ndeke ci la tënku woon yéen ñi ànd ak kon ak ñun ci jataay yi nga xam ne TFM religion mi ngi koy amal ak yéen jëm ci wàllu safar wi di ko waajale màggal gi ci seen émission bi nga xam ne mooy waajtaay màggal kon ñu àndoon kon tey ak yéen fii ci njaareem ci buqaatul mubaaraka ñu di ko wax madinatu olof yi di ko woowee kër gu mag di sancub Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne kon def na fa fukki at ak juróom lu weesu muy dellu Tuubaa ci boromam kon ñu àndoon ak sunu wayjur sunu sëriñ di ko ñaanal ak wér di ko ñaanal ak tal di ko ñaanal ak man muy sëriñ Mbay Ngiraan kon di leen sant bu baax di leen gërëm bu baax àndoon ci xarala gi ak sunu mbokk sëriñ Xaali Njaay ak sunu mbokk Abdullahi Mbay di gërëm ñépp ci teewlu bi di leen jox kon dig daje insha allah ci beneen jotaay ak seen émission waajal màggal ak seen chaîne télévision TFM religion ànd ko seen mbokkum taalibe Cheikh Mbacke Thiam mu mel ni kon haza balaaxun linnaasi wali yunzaru bihi wali yaalamu annama huwa ilahun waxid wali yatzakkara ulul albaab wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu وبالنجاة من سؤال